déedéet sàmm gi ndekete yaa quelque chose waaw bu moyee am ci xaalis am ci xam-xam am ci expérience digganteem ak doomu aadama yi waaw mbokk yi politique gu sàmm am na solo loolu nag yonent bi jàngi ko ci xar yi muy sàmm aqwiya déedéet sàmm gi ndekete yaa quelque chose waaw bu moyee am ci xaalis am ci xam-xam am ci expérience digganteem ak doomu aadama yi waaw mbokk yi politique gu sàmm am na solo loolu nag yonent bi jàngi ko ci xar yi muy sàmm aqwiya déedéet sàmm gi ndekete yaa quelque chose waaw bu moyee am ci xaalis am ci xam-xam am ci expérience digganteem ak doomu aadama yi waaw. Tyson 2 ñu lay ziar. waaye maa ngi lay fay. maa ngi jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. ndeysaan tey Feu Rouge nga àndal. waaw Feu Rouge laay àndal dama koy ñaanal yàlla may kan ndam lu sedd guy. dëgg la mais tey nan la war a bëree moom Feu Rouge. bon li mu war a bëree moom na tey rek moom Feu Rouge kenn du ko jàngal bëree xam na li mu war a bëree kon na tey mu dal rek liir combat bi. ndax dina yomb tey jii mu ñëw appliqué dal ci kaw ki nga xamante ne mooy Bulldozer durant lu mu toog yëpp bëreewul. non su ko gëmee war na mën a yomb. bu ko gëmee. waaw. ndax bëreeg Bulldozer yomb na. Bulldozer yomb na yombul. mais combat bi dafa war a dal ci kaw Bulldozer. non na tey rek xaar ko rek boo xam lu mu indi. dëgg la waaw comme mooy booy naka xaar rek. dëgg la. keroog ñu gis bu mu fi mujj da ngaa daan ki nga xamante ni mooy la grand champion. Caatu Yoff mu ne ko si ay dynamique de victoire yu am solo. wax dëgg yàlla champion la quoi yaru na champion la. mën naa bëri te dal na. mais keroog bu nga dugg see si stade bi gis Caatu Yoff. waaw non bi ma si dugg see xam naa ne moom laay bëreel. dëgg la waaw. mais forme beeg yooyu noonu. non ak mbooloo bu ko toppoon keroog. loolu garaawul. dëgg la. nga daan ko foo jëm. bëri naa fi combat yu ne. dëgg la. combat yu saf-saf. yu saf-saf laa bëri. combat yu neex. yu neex a neex. dëgg la. waaw guy gi Sa Thiès loolu mooy combat bi. guy gi Sa Thiès. waaw ñoo leen maa leen ëpp ay combat ëpp leen ay victoire. dëgg la. ñu dégg sa benn interview nga ne boo bëreeloo Sa Thiès da ngay bàyyi làmb. non dama ne guy gi wala Sa Thiès ku ma si amul wala ñeneen ñi si kaw. waaw damay bàyyi làmb. instant ñoom daal nga war a bëreel. ñoom laa war a bëreel mooy combat yu ne combat jànq yi. dëgg la yooyu mooy combat yi. ndeysaan mais tey jii bu la joxoon ak ki nga xamante ne guy gi wala Sa Thiès lan nga nar ci ñoom ak lan nga xam ci ñoom. non li ma nar ci moom mooy yokkaat entraînement yi rek combat bi 2 mois laa ko jël. dëgg la matul sax 2 mois. dëgg la te dama toogoon liggéeyu ma dara. dëgg la mais ñu déggoon sax ñu ne yaa Caatu Yoff da ngeen jege woo ay mbokk ngeen. waa ay mbokk lañu mais mbokk terew ñu bëre quoi. ay lébu lañu. lébu yëpp mbokk lañu séeréer sëpp ay mbokk lañu. waaw doomu daangu doo bëre ak moom te ay lébu lañu. doomu daangu. waaw. yéen ñaar lamb la. mais yaa ak doomu daangu lamb bu leen boole da ngeen di bëre. bëre nañu. dëgg la waaw moom doomu daangu dañoo bëre ma daan ko. ndeysaan waaw. dëgg la loolu la rek. mais tey jii nan nga gisee li nga xamante ne mooy lamb ji. lamb ji ni ma ko gisee mooy neex na bu baax a baax. dëgg la am benn combat bu taxaw mooy Siteu ak Lac de Guiers numéro 2 boobu lamb nan nga ko jàngatee. non boobu lamb combat la rek. waaw presque ñoom ñoo mën a mayante xaalis grand contre petit la ñu wax ñoom ñoo mën a mayante xaalis waaw bu ñu fa yeggee yàlla na combat yëpp am jaama rek am salaam ñu bëre ko si ngor bëre ko si jaama loolu la rek. dëgg la mais gars yi di wax ne Siteu mënul am dara ci kaw Lac de Guiers numéro 2 yéen amateur. non xanaa xamuñu lamba la rek lamba da ngay lamba des fois nga dej des fois doo dej. lamba la rek. waaw. ndax dafa war a arbitre sifflé dafa war a dal ci kaw Lac de Guiers numéro 2 wala dafa war a taxaw moom Siteu. déggoo ma ne lamba la lamba bu bis booy daanu cuune ngay doon. dëgg la waaw ku si nekk li nga entraînement andi ko rek. dëgg la waaw. mën nañ xaar combat bu neex daal. waaw dañuy xaar combat bu neex. waaw. mais réew mi nan nga ko gisee fan yi coowal Sonko monsieur le président coow li bëri na trop nan lañ mën a def ba réew mi stable. man réew mi damay ñaan yàlla ku ñu fi teg rek na réew mi am jàmm rek.
man réew bu amee jàmm rek baax na kuñ fu mën a teg rek baax na. dëgg la mais gars yi nee nañ yenn mbër yi da leen di recruter comme ay nervi ak affaire yooyu loolu ban jàngat nga ci am. non man gisuma si mbër mu xam mu bokk ci. man gisuma ko si. waaw gisuma ko si quoi ñun suñu carte la ñu yor dañuy xaar jour yi rek ku ñu neex nu wateel waaw loolu la rek. aja ñu ngi lay jaajëfal. jaajëf réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. amiin amiin amiin. danaa seet yu gën koo yaatal. waaw Forus daan jële bu rëy. ndeysaan waaw. aja am na solo amul benn problème maa ngi leen di xaar. jaajëf waaw. Siteu Lac de Guiers numéro 2 réew mi ñëpp moom la ñuy xaar ndeysaan waaye ba tey Sall Ngaar yi ak ki nga xamante ni mais BMW dara xewagul ndeysaan ku si nekk wane ko li nga xamante ni mooy sa capacité montré ko dara waaye bëre leen ku sa yaay di jàmbaar doo daw xare ndeysaan ñoo ngay leetoo waaye Max VIP maa ngay jaajëfal di ko nuyu di nuyu soxnaam ndeysaan Coro waaye di nuyu sama doom bébé Baba maa ngi lay ziar di la jox sa wàcc waaye di la kontaane ndeysaan ndeysaan Sall Ngaar yi BMW Kaana Boy waaw BMW ak Paul bu Daaru la Paul bu Daaru BMW combat spécial BM nag su ma juumul mi ngi ci 9 combat xam nga 8 combat am tax xam naa BM day bañ a jël avertissement moo tax muy dox ci kaw Sall Ngaar yi arbitre bi woowaat na leen ñaari mbër yi waneeguñ lu leer waaw waneeguñ lu leer parce que combat spécial la te kenn du ko saaxee parce que mën naa wax sax grand combat la parce que ñi bëre grand combat appelé la ñu dara te BM bëre na grand combat bëreeti ko Paul bu Daaru tamit Sall Ngaar yi bëre na grand combat bëreeti ko kon ñoom ñaar bu ñu leen boolee du combat bu ñuy saaxee parce que nekkatuñu nag ay mbër yu ndaw yoo xam ne nii dañuy ñëw rek bëre ci 5 minutes arbitre bi il faut mu comprendre lool. ndeysaan arbitre ba sifflé na ndeysaan arbitre ba sifflé na daam ku dem ardo waaw Sall Ngaar yi mooy dem ardo damaa xamul ne coup bi kañ la ko dal waaw jox na ndam li BMW